leen di orienté foo nga nekk seen ginnaaw fekk dañuy dox quoi wóor. محمد وسلم سيدنا
باركت وتعاليت يا ذا الجلال نصر من الله ونصر ثبتنا على جماع بشر اللهم تقبل منا الصلاة التي تديننا بالشفاء اللهم اعز الاسلام والمسلمين وازل الشرك والبدع اللهم ول بين قلوبنا واجمع شملنا وحد كلمتنا يا رب بحرمة الله. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا. الحمد لله الذي بعونه وتوفيقه أدينا أمانة صيام شهر رمضان المبارك وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، إن الدين الإسلامي الحنيف يربي أتباعه على خير السجايا وأحسن الخصال ليتربى كل منهم على أن يكون ذا نفس عالية وطيبة وقلب طاهر وضمير يخذ تصان به الحقوق وتحفظ به المسؤوليات. ولذلك أوجب الله تعالى على كل مسلم أن يتحلى بالأمانة والعفة ويتخلى عن الغدر والخيانة، لأن الأمانة الموكول على عاتقه عظيمة وخطيرة يتعلق بها مستقبل حياته الدنيوية والأخروية، عليه تحقيقها ورعايتها وعدم التقصير فيها. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي يؤت من أمانته وليتق الله ربه. وقال سبحانه: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، ونهى سبحانه عن عكسه فقال: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. وقال صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا عهد له. ومجال الأمانة أوسع مما يتصوره البعض، فإنه يشمل جميع مرافق الحياة انطلاقا من الأسرة إلى القمة، بحيث يقوم كل واحد منا بواجبه الوطني والديني بإخلاص واستقامة، مع العلم يقينا أن ربه عالم الغيب والشهادة يراقبه وسيجازيه شرا كان أو خيرا، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ginnaaw ba ñu màggalee sunu boroom ca na mu yeyoo ak màggaayam, ñu ngi koy sant ci ni mu ñu dëppale ak mbaaxam ba ñu joxe ndénkaane bi ñu joxoon nekkoon ko sunu loos te mooy weeru koor wi ñu joxe ko. yàlla na ko yàlla nangul. maa ngi seedeel na mul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom, dëkk seedeel na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la. yàlla na ko yàlla fayal, ndax moom joxe na ndénkaane li waaye laa biir na askan wi. yéen mbokki jullit yi, sunu diine ji nga xam ne si la ñu askanoo muy diine islaam, li mu jubluwaayam lépp mooy yar njabootam ci jikko yi gën a tedd, yar njabootam ba kenn ku ci ñoom, kenn ku ne da ngay nekk jëmm joo xam ne jëmm ju tey ngay doon ci wax ak jëf, am xol bu laab, am conscience looy def luy jëriñ sam réew la waaye luy jëriñ sam diine la.
loolu la mooy li mu bëgg ci ñoom ndax ci loolu la ñuy mën a amee kenn ku ne ci réew mi muy góor muy jigéen mag ndaw sa xaq nga jot ko sa yelleef la nga wax te kenn du la tooñ responsabilité it ñu joxe ko ci anam ya nga xam ne moom la yàlla bëgg moo xam ki nekk ci kaw wala ki nekk ci suuf moo tax yàlla war faratal teg ci ndoosu kenn ku ne ci ñun ne li ma bëgg ci yéen kenn ku ne nag nekk ku wóor jub kenn ku ne na nekk ku fegu ci jëf lu bon ak safaan ba na ngeen fexe ba sori lépp loo xam ne ak wor la na ngeen fexe sori lépp loo xam ne ak naxe la ndax ñaar yooyu lu diine yàqoo si la yàqu wala waaye adduna si la yàqoo mooy wor ak naxe kon yàlla nañu yàlla dimbali ba nu ay di fegu nekk ci njub ndax ndénkaane la loo xam ne kenn ku ne daf ko teg ci saw loos muy ndénkaane bu rëy responsabilité bu rëy bu diis boo xam ne kenn ku ne sa avenir u adduna gi si ñaar yooyu la adduna waaye sa àllaaxira it ci la aju kon li war nun ñëpp nu sàmm ko muy ak jub ak wóor kenn bañ a gàttañ lu ci li la yàlla teg ci saw loos li la war nga liggéey ko ci sa réew wa sa diine nga liggéey ko ndax yàlla moo wax ne kenn ku ne képp koo xam ne jox nañu la dénk nañu lenn lu mag ak lu ndaw waaye na nga fexe ba joxe ka na nga xamee ne moom la yàlla bëgg te nga ànd ak ragal yàlla suñu borom de wax ne leen dee leen joxe ndénkaane yi nii nga xam ne kenn ku ne ñu jox la nga yellool te duñu la tooñ waaye it suñu borom noonu la ni mu diglee ak njub ak maandu ak fegu noonu la teree ak wor noonu la pere it ay kii lépp loo xam ne lu safaanoo la mooy fen ak lu mer ni moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow jullit bi na ngay joxe ndénk lu ñu la dénk joxe ko ci anam ba ko yàlla bëggee bul fexe ba ku la wor bul wor na nga tënku ci li nga xam ne moo di ak njub mu waxaat ne ngëm yàlla balaa mat da ngaa wóor waaye bala ngaa am diine da ngay am kóllëre kon yàlla nañu yàlla meloo yooyu yàlla nañu ko yàlla defal ci kaw ba ci suuf muy góor muy jigéen ndénkaane nag wala ku wóor dañu ko gàttal lool ci maanaa waaye dafa yaatu ndax dafa lamb dund ak doomu aadama dale ci père de famille bi ci ki nga xam ne mooy wërëm kër gi ba ci ci kaw ñi fi jaar ñëpp yàlla daa teg ci seen los ni dama bëgg yéen ñëpp ndénkaane ngeen yor kenn ku ne da nga war a jub kenn ku ne da nga war a wóor kenn ku ne da nga war a def lu baax ak wax ko kenn ku ne sellal nekk ci jub ngeen xam ne nag li ma leen digal na leen wóor ne maa ngi leen di xool ku wax ku jëf lu safaanoog la ma xam ba xam naa ku def lu ma jóge it xam naa ndax du ma nelaw du ma gëmentu te it kenn ku ne boo ñëwee dinaa la fay la nga doon liggéey moo xam lu baax la wala sawat kon yàlla na nu yàlla dimbali ba lu ñu wax lu ñu jëf muy lu baax ba ëllëg ñu daje suñu ñu am ngërëmam yàlla nee na nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dégg wax yàlla ak ab yonentaam ki ci muus mooy dañ ku not bakkanam di waajal ëllëg te ay waajal ëllëg nekkul lu dul ngay wax lu baax nekk ci njub waaye ki cuune mooy koo xam ne boyal nga sa bakken def loola neex te boo la yaakaar loo xam ne mooy gërëmal yàlla nee na kooku mooy ku cuune ndax kooku boo ëllëgee safaan ba lay am kon yàlla nu yàlla gindi teg ñu siraatal mustaqim allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila سخر لنا الأرض التي فيها معاشنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المسلمون إن الله تعالى يريد منا بعد عونه وفضله أن نبذل قصارى جهدنا لعمارة الأرض وإصلاحها ونشر الخير فيها وإحلال السلام عليها تنفيذا لأمر الله تعالى حيث يقول سبحانه والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور فالخطاب موجه إلى كل مؤمن ومؤمنة يلزم الجميع على ضرورة القيام بواجبه الديني والوطني كل حسب قدرته وعلمه ومهنته والميسرة له مع توحيد المواقف وجمع الشمل لخدمة وطننا ورفع راية سمعته الحسنة فوق أجواء جميع الأوساط ليبرهنوا بذلك حبهم لوطنهم الضال على إيمانهم الكامل
قال النبي صلى الله عليه وسلم حب الوطن من الإيمان. أيها الشباب ذكورا وإناثا إن موقفكم الشجاع الفريد من نوعه الذي قمتم به يوم الانتخابات حتى اخترتم الأصلح من المترشحين لأمر يعطي الأمل من جديد على أنكم ستقفون أكثر وراء رئيسكم الجديد للعمل معه في تنفيذ برنامجه الذي ينوي به إصلاح ما فسد وتيسير ما صعب وتوفير ما فقد مع إقامة العدل الذي يحمي الجميع من الظلم حتى يأخذ كل ذي حق حقه بعد أداء واجبه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. ولا أختم كلامي دون أن أنبه زوجتي الرئيس لقول الله تعالى الموجه إلى أمهات المؤمنين يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. وإن كان هذا الخطاب موجه لنساء النبي فإنه موجه إلى زوجة كل رجل ذي منصب عال. فأنتما اليوم أصبحتما أما لجميع السنغاليين. عليكما كل الحذر من النقائص فعلا وقولا وسلوكا لتكونا قدوة حسنة للنساء عامة. أعانكم الله على ذلك. ñu ngi sant borom bi moo nu tàggatal suuf si ñuy dunde ba nu mëntee dunde nu teey ci ñu waajal pour suñu ëllëg. maa ngi koy seedeel na mu kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom di ko seedeel na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga ba yàlla na ko yàlla fayal mboolem sahaabam ñu teddee. yéen bukki jullit yi sunu borom day li mu namm ci ñun ginnaaw ba mu ñu dimbalee jox nu kattan jox ñu wér ak tal ba nu joxe sunu weer wi waaye nee na li ma bëgg kenn ku ne na def effort rek bu ngeen fi jógee ni ngeen tëgg woon ci lu baax waaye su ngeen fi jógee ngeen tënku ci lu baax ngir dundal suuf si lan mooy yéwénal lu fi yàqoon ngeen yéwénal wesaare aw yiw ci kaw suuf instauré jàmm ci kaw suuf. loolu de yàlla moo ko digal ndax moo ne yeew moom suñu borom mooy ki leen tàggatal suuf defal leen ko ba ngeen mën a dox fu ngeen bëgg a dem ngeen lu ngeen bëgg ngeen uti ko fu mu sori ngeen uti ko ngir seen taraange bopp. kon suuf soosu war leen faa yàq na ngeen xam ne nag lu ngeen yàgg bisa ngi ñëw si bi di ngeen dellu si man ma réglé leen. kon yàlla nanu fi nekkin wu yàlla bëgg ba bu ëllëgee bu dajee ak moom mu fay ñu la mu ñu dig mooy àjjana yàlla nu ko yàlla defal. ndax waaye nag wax jooju su fekkee ne yàlla mu ngi ko jëmale ci jullit bu ne góor muy jigéen daf ne dama bëgg rek ngeen taxawaay bu mat kenn ku ne taxaw warugaram ci diineem warugaram ci wàllu réewam lii réew soxla nga taxaw ci na ko yàlla bëggee kenn ku ne kem sa kàttan kenn ku ne selon sa man sa xam-xam waaye ak sa capacité ak xam-xam bi ak sa métier mi la yàlla jox ndax ñépp ku ci nekk am na fu la yàlla féetale kenn ku ne nag la yàlla jàppandal nga xam ko wala nga mën ko na nga ko def ci sam réew pour sa réew ñoon su ko defee nag bu leen wesaaroo boole leen seen i taxawaay muy benn dajale leen seen mbooloo yi wesaaroo ngeen nekk benn mbooloo nekk benn kilif yàlla nekk ci kaw superviser leen ak ab yonentam lii de su ngeen ko defee si ngeen di liggéeyal seenam réew si ngeen di yëkkatee it raayab seen réew bi maanaam ak aw turam bakk li mu amoon seen réew mi amoon na aw tur démb ci mag ña ba àdduna nga xame leen waaye delloo si leen tur woowu yi ngeen amoon te ñàkkoon ko ba ñu respecté waat nu ndax ci loolu si wane ne yéen da ngeen bokk seen réew yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bokk na ci ngëm yàlla bu mat nga bëgg sa réew. kon yéen ndaw ñi góor ñi ngeen seen taxawaay bi ngeen taxawoon démb bi ngeen di fal seen président taxawaay bu mat bu mucc ayib ba ñëpp di ko naw yaakaar naa ne tam taxawaay boobu ak mati boobu si ngeen tànn ne ki ñu fii nekk tey mu nekk war na nekk seen président wala boo nekk président Sénégal yëpp loolu dañuy joxaat effort yaakaar gu mat ci yéen ne di ngeen taxawaat beneen taxawaay bu ëpp bi ngeen taxawoon ci jamono jooju ci seen ginnaaw président bu bees bi ngir liggéey ànd ak moom ngir lan mu wéyal programme bi mu fas yéenee wéyal pour liggéey réew mi ba mën a defar lu yàqu woon tabax li màbboon yombal li jafe woon waaye lépp lu ñu ñàkkoon mu delloosi ko ci teraanga ak sutura waaye ànd ak instauré ak maanute googu pour lan
pour kenn dootul kenn ci réew mi kenn dootul tooñ kenn ci réew mi góor muy jigéen. na ngeen xam ne nag bu boobaa kenn ku ne sa xaq sa yelleef di nga ko jot ginnaaw ba nga joxee sa warugar. na ngeen xam ne yàlla nag nee na moo diggale ak maandute waaye moo diggale ak rafetal maandu ak rafetal fu ñu ko instauré ci réew moom yàlla amul sikki sàkk ne dañuy moom seen bopp économiquement ak wala politiquement. du ma tëj sama baat bii nag lu dul ma yëkkati ni ma yëkkati woon ci sama xutba bële ñetti tomb jëmee ko ci président bi ne mu war naa lamboog fi mu jëm maandute ak jub ak ragal yàlla loolu laa ko waxoon. waaye yéen soxna yi président maa ngi yëkkati baat di lii ko jëmale di leen fàttali ne yàlla dafa waxoon ak yonentaam di waxe ak jigéenam ay soxnaam ne leen yéen soxna yonent bi bés ni ki tey yónni naa seen jëkkër muy missionnaire kon waru leen nekk comme yeneen jigéen yi. doonte wax bi yàlla nga ko jëmoon ci soxna yonent bi waaye mu ngi ko yónni ci bépp jigéen boo xam ne dangaa nekk ci ginnaaw koo xam ne responsabilité bu rëy la yore. kon bés ni ko tey yéen soxna yooyu yéen aw tur am na tur wu ñu leen bàkke mooy ngeen yéen bés ni ki tey yéen yaayi askan wi Sénégal yi. kon li leen war fegu ci lépp lu matadi jëf ak wax ngeen am comportement boo xam ne dafay dëppoog li ñu jox seen jëkkër ngeen xam ne ndey réew mi ngeen war a mën a nekk royukaay ci jigéen ñëpp ci àdduna bi. lii nag li leen koy may mooy li ma waxoon seen jëkkër waaye président boobu mooy ngeen ànd ak jub ragal yàlla ak maanute. yàlla muy dimbali yàlla leen ci yàlla dimbali ko moom dimbali askan wi dimbali Sénégalais yi ba ñoom ñëpp ñu taxandoo àndandoo nekk benn bopp kenn rek ilif nu ñun ñëpp ñu yëkkatindoo nootandoo pour tabax suñu réew. ndax lii booy wane ne bëgg nañu suñu réew waaye lii wane ne bëgg nañu suñu borom ak suñu yonent yomb yàlla nuñ ko den dimbali. ñu ngi yëkkati baatu cant nag di ko jëmee ci ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi suñu baay Ibrahima Diop di ko ñaanal yàlla dolli wéram dolli jàmmam ba mu yàgg jiite njaboot gi li mu bëgg ci njaboot gi yàlla na ko yàlla defal ba réew mi dëkk bi yëpp nekk benn nekk ci ginnaaw. waaye ñu ngi autorité bi fi nekk it muy préfet bi muy commissaire bi ak ñi ñu ilif ñu ngi leen di ñaanal mission bi ñu ne yàlla leen ci yàlla dimbali ba nu àndandoo ñoom ak ñi nga xam ne ñooy dëkk bi li ñu leen tax mission boobu ñu defal ko ci anam ba nga xam ne dara ak yokk garaat yomb na yàlla ñu koy yàlla def. maire yi it ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp autorité bi rek ñoom ñëpp ñu ngi ci. waaye kon ñu ngi ci terrain bi ñun ñëpp ñu àndandoo bokk ndey bokk baay xam ne réew mi lii la soxla mooy bennoo bëggante soppante yomb na yàlla nu ko yàlla defal. allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. waaw ñu wax rek wax ne mooy Seydi Limaamu
imam Saxiir ne ak ci ixsaan boole ko xéewal yi jam yoo mal laay rabbi dalil diinal islam sam di malantal karim yal na nag mboolem nu juuyoo moo fi jàmbe nak mboolem nu juuyoo moo fi jàmmi lana laay diina lislaam am na ay jawrin yu koy yor kulla hiin yàlla moo leen tànn may leen wóolu leen jox leen salaaya may leen wóolu leen jox leen salaaya laay ñooy ñi koy wooteel ci par téeméeri at loolooy la siiw bopp téeméeri at yu neex lay am ilaa yawmal qiyaama imam Saxiir ne bopp téeméer at yu neex lay am ilaa yawmal qiyaama laay maa di yooy seen njiit bu leen bañ baayu Isaa ak Mandione moo fi feeñ fii ras saal xarnu mooy Seydi Limaaya imam Saxiir ne moo fi feeñ fii ras saal xarnu mooy Seydi Limaaya ahlu lay ñoom lañu jagleel xeeti may ñoo am nga neel bépp kay saakoo ci xéewal jàppale ñoo am maxaaya imam Saxiir ne képp koy saakoo ci xéewal jàppale ñoo am maxaaya laay rabbi yekkil laa ilaaha laay rabbi saxalal laa ilaaha laay rabbi dollil laa ilaaha laay rabbi dooleel laa ilaaha laay rabbi daaral laa ilaaha laay rabbi daasal laa ilaaha yal na dog mboolem lu juuf yoo moo fi jàmme lana imam Saxiir ne yal na dog mboolem lu juuf yoo moo fi jàmme lana laay salli wa sallim ala xayril baraaya laay salli wa sallim ala xayril baraaya laay salli wa sallim ala xayril baraaya amiin muy salaatan ànd ak saabam ya jamiu mal xiyaam imam Saxiir ne muy salaatan ànd ak saabam ya jamiu mal xiyaam di ñaan yàlla borom jàmm mu dolli nu ko li ñuy woor ci weeru yàlla naka yàlla nangu waaw mu ne ma nag léegi seen bés mu ne ma lii ngeen di def ndigal la lu jóge Seydina Limaamu mu jaar ci Baye Mandione mu ñëw ci Baye Seydi Thiaw mii Baye Seydi Thiaw wax ñu ne imaamu raati bi laay ni ñuy jullee si Yoff léegi ci jamono yooyu kon yéen bu ngeen ñu ëpp lépp yoon ñun ëpp ñu leen lépp yoon ndax yéen ci ndigal ngeen ndigal la ñu nekk pour jullee fii. waaw pour jullee fii mu ne ndigal moo fi nekk comme ni nga wax dama ci dellu jàppale Souleymane ak keneen ku mu doon ku nekk wax nañ ci lu bari lu nekk seenun fekke ne ko fekk nga ko fekke naa dama waxoon daaw nag ni mieux organisé lay doon xam nga dafa mel ni garab yi dafa dagg u nangam
bu ko defee nag moo xoon nit ñi yàkkamti mën nañ leen a bàyyi ñu dem mais bés bi buñ ko cof rek daal di koy jël rek sànni ko noonu ñu ko mate ci waxtaan ak way ak sikar ak wax lu baax am ñu ngi fi te loolooy am fépp nag kon nag ñun bés bi sañuy doom la ñii sañuy rakk mooy waa Rijaal ñëw nañ loolu la ñu doon xaar moom la ñu bëggoon ñu dem ba ñu relever ñu ca loola ñoom ñu xam loolu ni muy doxee xam lu mu doon nekk am na départ am na fin ñun nag dim nañ ci mag boo doon 70 ans maa ngi egg ko xam nga dafa toll lu bari waaye du tee nag la nga xamante ne nii moom lañ la jox nga fexe ba tekk ci loxo yu wér imaam a ko joxe woon bu ma dellu ci li nga doon wax nit ne dee leen jullee fii di ko doxale nii mas nañ fi indi dafa ñaari yoon ba ñetti yoon ñi defee ni dañuy soog a dugg ci média bi ñun oxygène boobu moo fi nekkoon dafa fàttaliku ngeen ko andi nañ ko fi ay yoon yoo xamante ne yi moo daan at def ni gars yi def di ñu filmer di ko tegi kon bu fekkee ne loolu amoon na ci jamono laa waxoon naa la fi ne la dañoo war a dem ba tey télévision nationale yi ñëpp di ñëw kon Rijaal ñi nga xam ne ñoo ci toll di ndaw bokk gars yi dëkk bi ñoo ko ñoom teene ñoo war a lijjanti ji loolu ba bu xew amee comme ni nga waxee ñu ngi koy Jules Kane ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yokk ko wërsëgam yàlla jubal liggéeyam waaye ñu gën a xóotal mbir man lu ngeen ci def rek xeeb naa ko lu ko éliminer loolu moom du ma ko fekk donte que damay ñëw rek man rek dama koy def bu boobaa kon ñu ngi ñaanal Libaas comme ni nga ko waxee ak ñi topp ci moom ñëpp Imam Souley nag moom wax naa ni ñun ñi nga xam ne dañoo yeexoon a jàngi moo ñu daan jàngal ci kaw école arabe kon yàgg nañ ñi xam ñu fàttali ko loolu ba muy soog a ñëw kon loolu toujours ma wax ko kon Imam yàlla na la fi yàlla yàggal. bi Imam waxee loolu mu am yéene mbir mi na dox mu ne ñu yéen xale yi booba ñun ñooy xale yi gungi leen Imam Souleymane ci nan mu ne Imam Sakhir jox na ko digal mu ngi koy def di leen ànd ak moom di ko jëmmal organiser leen ko booba man la Ousseynou Baye Jibril ñoom sax noonu ak classe googu ñu dem seeti Imam Mouhamad Sakhir Gaye ndax nit lu muy def dafa am fu mu koy teg ba mu demee mu ne ñun nan ngeen ko bëgg a defee ñu nekk ñun de dañoo bëggoon suñu organiser tente bu asamaan setee ñu dem jëli imam bala ñu jëli imam ñu yéene ne ñu ngi julleeg incident mu ne noonu ngeen ko bëgg a defee Baye Jibril nekk waaw mu ne ah yéen xanaa da ngeen a bëgg boo leen di julli boo leen pare nit ñi yeb leen nit lu muy def daf koy teg ci fi mu ko war a teg mu ne boo leen xëyee teg leen alxuraan bu ñu demee tuuti sikkar leen bu leen tegee alxuraan rek nit ñi nañu xam ne tey am na lu xew soo leen sikkaree rek ñu xam ne julli gi ëcc na ñun ñëpp dinañu génn ñëw julli si loolu daal nañu tey avant ñuy julli dafa yaraaxoon avant ñuy sikkar waaye bi ñu sikkaree mbir bi fees moo tax ndigal rek am solo mu ne jarul ngeen di réunion nég leen ba suba ñu ne suba la rek ngeen dem ci imam boobu moom moo fi ne boo leen ñëwee ma wax leen heure bi rek ngeen wax ka ngeen teg alxuraan jarul mu ne lu ñu dul noddal duñu ko li xaamal jarul la oote imaam ñu ko wax jarul la oote jullee ñu ngi julli jot na day déedéet jaru ko nee na tegal alxuraan rek boo paree rek ci keral ñu def loolu benn at la ñu jiite imam Libaas benn at la ñu si ànd ak Imam Sakhir benn at mu uyu ji borom at yee sa def yëpp ñu nekk ak Imam Seydi Imam Souleymane kii korité kii tabaski yàlla di ñu dimbali kon nag Baye Modou Gaye ñu ngi koy ñaanal Libaas ñu ngi koy teg sa loxo waaw si sa loxo si loxo Imam Souleymane ci loxo ñëpp wan leen ne Baye Modou Gaye mooy góor gu baax bi ñu defaloon loolu yàlla na ko yàlla sàmm ñu ngi gërëm suñu chef de village di ñaanal yàlla Daouda Diop yàlla na ko yàlla yërëm ndax lii daf ko fonkoon trop jël ko muy ab jataayam ñu ngi gërëm Alaaji Yande ñu ngi gërëm Baye Souley Alaaji Cheikh Lo mbokk Imam Sakhir la mais boo xamee Imam Sakhir boo gisee Cheikh Lo doo rus yàlla na la yàlla fay góor gi ndax am na ñoo bokkal ñoo xam ne ñi xëj na melu ñu ni yow mais yow ñu ngi lay bëgge di ak waa koñ bi nag njaga jaa ngi nii Ibrahima Ndiaye Mor Diop ñang mu ngi si biir ak mboolem waa dëkk bi waa Yëmbal ñëpp nag
waaye ñu ngi gërëm waa Rijal imam Seydi Gaye moo ñu jox Rijal Lat Joor Yusuf Fay ak mboolem waa Rijal ñëpp nag laa wax ñëpp yéen a ngi ci biir tudd gi imam Seydi Gaye moo ñu ne ci fi Covid bi mu xewee ndax oo naa leen ba tàyyi pour ñu ànd ci lii ñoom dañoo bañoon imam Seydi ne ma jox leen ko dañu ñëw ñu jàpp ndigal ñoom itam ñëw taxaw ci ba booba di gërëm waa Ngayeen xale yi Ngayeen Cheikh Matar équipe bu dynamique boo xamee ne bii ñoom itam kenn demul ñu des di organiser mbooleem yi fi nga xam ne dafa xew te diine warlu ko mu am si war si am taxawaay ñu taxaw ci ni ñu si war taxawee ñu ngi gërëm waa kër gi di ko teg si loxo Ayda ak yaay Bay ñoom may mu naag ñëpp ngi si biir di gërëm Ablaye mi nga xamee ne moo ñuy teeru si kër gi fii mu ne loolu la yàlla dogal Ablaye Diop mooy sunu kilifa fii mu ne mooy sunu kilifa moom la yàlla dogal ndax mooy Malick Diop tey ñaka mag nekkuñu fi te mate naka mu ngi koy doxale mu ngi koy waxee demul dikkul waaye mu ngi communiquer ak nit ñi ci lu ñu war a def yàlla ko yàlla fay ñu gërëm ay rakkam ñoom nag dañu may wax ne boo tuddee Alaaji rek doy na mais sunu doom a ngi nii raan jëf yu baax yi ngay def yàlla na ko yàlla fay foofu rek laa yem ak yow dama lay ñaanal doom nga li ngay def ci lu baax yàlla xiir la ci nga koy def yàlla na nga ko gën a man yaag say mag ñoom Abbas ak say rak ñu topp ci yow di gërëm sunuy mag ma di ko sekk ñoom di gërëm waa dëkk bi yëpp Ousseynou di gërëm Ngaale Njaay ndax nag imam Ngaale day depuis ba ñu yónnee ci imam Saxeer ba mu may nu ñoom Ousseynou ak Dia ak ñoom Pape Diop Paate demoon imam Saxeer may nu prime alxuraan ndax ay mag ñaanuñu ko booba ñun ñooy xale yi mu ne yaakaar na ne kon dina yàgg ndax ay xale ka ñaan bu doon mag ña ka ñaan day bañ boobaak léegi ñun ñëpp kenn gisatuñu ko waaye Ngaale Njaay de ko geesu gis ko kóllëre gi nga am ak alxuraan yàlla na ko yàlla fay toog naa rek Alioune Babou nga xam ne kenn la si imam Saxeer kenn la si kaamir bi gërëm Ngaale Njaay di gërëm nag libaas taxawu bi nga taxawu imam Souleymane waaw wax naa ko ñu ngi gërëm libaas man de xam naa li la imam Souleymane yéene ndax daan nañu tëju fii suñu kat su ma kanee forcé si génnal mu ne ma ñun libaas la ñuy liggéeyal imam Saxeer wane nañu ba pare defe naa ne loolu leer na defe naa jëfe na ko waaye jëfe nga lu ëpp loolu ndax gis naa ne ren lii nga fay imam Souleymane ñëpp nga noppal ndax mook imam Seydi bi ñu fi nekkee dañu doon jëfandikoo ndigalu imam Saxeer sañu ñu woon a wàcc raay bi feeg ñoom la woon ñoom ñoo koy def di sonna lool di daanu lu ne mën nañu kaa def mais nga ñëw aw sama noppal ko dalal ko ku ñëw si jàkka ji xam ne imam Saxeer liggéeyam mu ngi feeñ ndax boo xoolee image yi télé bi firim alxuraan dootoo gis imam Souleymane ay imam Souleymane ngay gis ay imam Seydi Gaye ay imam Saxeer Gaye loolu mooy liggéey buy feeñ waaye génn àdduna c'est lépp taxaw loolu du liggéey jërëjëf yàlla na la yàlla fay nga nuyul nu mboolem daara ji mboolem fondation bi taxawaay yii am ren ci koor gi commencé que xam naa loolu daal yàlla nañu ko yàlla fay waaye bu ñu ko fayee day xalaat naa ne li riir leen te xale yii biir Yëmbal ak Layeen info bi nu mu tuddati Rijaal ak télévision yi génn ko ba nga xam ne dañu koy am en direct lu xew léegi rek liggéey imam Saxeer feeñ na waay ndax lu feeñ lu ñu wax fii si njàkk Yëmbal Sénégal gépp dinañu ko yëg
te dara amu sim saarit lépp qualité la kon ñu ngi leen di gërëm Pape Yade nga jox ko Seyna jox ko Souleymane Kane ngeen wax leen ne leen am na ñu mbégte ci yoon lool ñu ngi ñaanal imam Seydi yàlla na ko yàlla yokki leer di ñaanal Cheikh Bara moom itam xale la woon boo xam ne bii mu ngi toppoon ci yoon wi di dem waaye moom tàggee na boppam kon am na lu muy jàngal mag ñi am na lu mu jàngal xale yi yàlla na ko yàlla yërëm di ñaanal sunu cheikh al islam sunu mufti sunu lépp imam Mohamed Sakhir moom bu ko yàlla fayee rek ñun ñëpp ca dañ cay am ndax yéene woon nañu ko chef de quartier yéen itam ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm ñëpp di sant ñëpp. suñu jotaay bi yal na ko yàlla boole ci jotaay yi mu gërëm jaamu yàlla gi ñu jóge yàlla nañu ko yàlla nangul mu mel na baat yi fi jib matale na ci anam bi nga xam ne dëppoo na ak jotaay bi kon jotaay bi ñaan rek moo ci war a des ndax cant nañu te ab jullit amul lu dul cant ak ñaan cant gi matale na ko Alaaji Samba Gueye wax na ko uutu nañu ñun ñëpp ci jotal cant gi kon ñaari ñaan laa gis ñu war ko fee mën a tëje jotaay bi ñaanal imam Libaas ci lii ka yàlla dénk yàlla jàppale ka ci aar ka yàlla sàmm ka yombalal ka fi mu jëm lii mu sumb lépp benn bu ci nekk yàlla dimbali ko ci ba mu sotti ak jàmm yomb na yàlla nag ko yàlla defal beneen ñaan gi mooy réew mi fii mu toll ñu ñaan yàlla kii fi yàlla teg yàlla jàppale ko boole xoli ba lii mu sumb yàlla defal ko ci ndam yomb na suñu boroom yàlla nag ko yàlla defal ñu jàng fatiha ayatul kursiyu ñetti alam nashara salaatu ala nabi ñu ñaanal ko imam Libaas نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح نصر من الله آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين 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 يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ñu jàng ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti salatul fatihi ñu ñaanal borom réew mi ak mbooloo mi mu àndal yàlla boole seeni xol boole seen kaddu dajale seen mbooloo ak mboolem jullit yëpp bi nekk ci réew mi ak biti yëpp yàlla fajaale seen aajo bismillah yàlla bu baax di ko ñaan mu nangul ñu koor gi di ko ñaan mu nangul ñu koor gi ñi mu ciy goreel ci safara yàlla nañ ci yàlla boole te yàlla teg ñu ci ak njub ba ni ñu tënkoo woon ci koor gi ba ni ñu tënkoo woon ci koor gi ñu mën a wéyal loolu mu yàlla defar suñuy xol leeru gëm yàlla bu ñuy ommat léegi ñu jàng fatiha def salaatul fatihi ñu ñaan yàlla ci barke fatiha ak la ca nekk ci ay mbóot yu mu xam moom kese ak salaatul fatihi mu sàmmal ñu ci barkeem imam Souleymane yal na yàlla guddal fanam mu ànd ak wérgu yaram mu dimbali ko sellal ko am xelal teel ko am xelam ba du naax mu am doole kantanal ko ci yaramam ci xelam kantanal ko ci wërsëgam ndaxte moom yéeneem dafa rëy li yonent bi wax rek yéene moo ëpp pay jëf ndax li mu yéene xëy na doole ji sax du ko mën waaye yéeneem daf ciy def lu baax da ci def lu baax kii def lu baax
ci ci def lu baax ci def lu baax yaakaar naa ne kenn nappantelu kenn natam lew ko ci moo xam njaboot gi la ci njaboot gi la moo xam dëkk bi moo tax dëkk moo xam dëkk bi la loolu moom te gën caa raw nag te gën caa raw famille El Hadj Mouhamadou Sakhir bi nga xam ne toujours bis bu nekk lu mu wax ci moom ci lu baax mi ngi koy xeeb te maa ngi koy wax bis bu ne ne ko ñun ñoo la deseel ndax imam Sakhir yow yaa ñu ci jiitu doomam nga kon ñun yaay suñu kilifa dañuy topp ci yow nañu toppoon imam Seydi amul différence doomi imam Sakhir nga kon amul looy sant waa Ngayeen amu ci doomi imam Sakhir nga nekkoon nga ci ginnaawam ba mu feeñal mbégteem ngërëmam ci yow te li yonent bi waxoon daf ne bokk na ci matal kóllëre ak sa wayjur boo ko gisatul kum fonkoon nga fonk ka kon ñun bootu imam Sakhir lan lay xoole dan lay fonk ndax buñ la fonkee am nañ njort ci yaqin ni imam Sakhir dina bég kon nañu ko ñaanal loolu imam yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla yokk sa sutura su dul xaweeku ba mukk addina ak àllaaxira di ci profité di ñaanal chef de village ci dëkk bi fi nga xam ne falaka ay maamam mébétoon te àggu fa yal na yàlla def nga àggale ka ci sa loxo yal na yàlla sàmm staff bi nga xam ne ñoo koy jàppale imam yal na yàlla dëgëral leen bu baax Samba Gueye dëkk bi bés bu ne damay wax xale yi ñeneen ñi dama koy wax kere ak ñeneen ñi leen jumaa ji yow mi dëkk ci dëkk bi xam bàyyi laay yaa koy jox maanaa bi mu méngoo waaye ñeneen ñi mënuñu ko différencier ak yeneen jumaa yi danaan jàkk yàlla rek kon ñun ñoo ciy téye yàlla fekk ñu ci duñu guddal nañ def ñaan gi fatiha salaatul fatihi آمين يا رب العالمين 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله